xam nga li may wax boo liggéeyee ba ñëpp xàmmee ko ràññee ko di la jox ay raaye yoo xamante ne vraiment lii moom mooy que ne liggéey bi rafet na ràññee nañ la fépp nag donc loolu man mënuma si dara buñ ma woowee nee naa leen fuñ ma mën ci woo jox ma raaya dinaa dem jëli ko ndax liggéey bu baax la liggéey bu baax la li mooy wane ne liggéey bi set na donc tey mérite la que ma liggéey ba toll fii ñëpp di ma woo macha allah dëkk yëpp di ma oo ne ma xam nga ay meilleurs artistes francophones meilleurs artistes xam nga female artiste Afrique yooyu dafa rëy ay waaw mais bien sûr parce que compétition la xam nga vote la ñëppay ñëw taxaw xam nga te li may wax rek vote yi c'est partout ndax ñi la bëgg fépp la ñu nekk ci àddina donc maa ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne vraiment voté nañu pour man et puis maa ngi remercier sama fans yi man mënuma leen fay parce que li may wax rek boobu ba tey li ma tàmbalee ba tey lu ma def neex na leen lu may way neex na leen donc loolu man awma seen fay maa ngi leen di remercier